am ngeen jàmm barke yomal xiyam man ko ci réew maa ngi neex de ci faire pelle mise à jour en cours ci faire pelle ah man sama yoon nekku ci kuñ convoqué nag moom ah déet Ramadan mu ay sama yoon nekku ci kat Ramadan mu barak ci faire pelle am ngeen jàmm ah réew maa ngi cukkur puj de barke yomal xiyam seet lii ma gis de bu dakkul waaye nag dégg naa ci sama baay Moustapha Diakhaté nee na ñoom bu seen pexe sottee képp ku mas a bokk APR koo xam ne jege nga Macky Sall dañ la dugal ci kaso bi. barke sëñ Cheikh Seydina Ousmane Sonko borom barrière feeraay ga ci cité kër góor gi papa da ngaa juum barke non da ngaa juum de da ngaa juum da nga naan képp koo xam ne bokkoon nga ci gouvernement Macky Sall bi maanaam laale ci jubadi maanaam sàcc alali askan wi li ñëpp bokk benn doomu aadama ni ko tuñaan lekk yàgg-yàgg ci ŋaam ngay fanaan ci faire pele ku corriger yaa xam noonu la kaa bi ne papa da ngaa juum de am nga jàmm excuse me de bay papa mbaa ngeen yabu la ma talax-laxi dajji layi ba sama waaja nger Abdou am nga jàmm naka talax-laxi réew mi ma ni ko ci kooru Abdou xëri am nga jàmm Abdou Nguer deuxième partie s'il vous plaît attachez vos ceintures immédiatement ndax tey dama talax-laxi dajji encore une fois daat ne dagaj rek dajeeg Baye Abdou Nguer am nga jàmm ma dégg ci kàddu yi Baye Abdou Nguer mu ni militant Pastef lu ma ko def perte na ma ne ko ci am nga ci plein droit barke yowmal xiyam waaye Baye Abdou bis bu la yàlla jayee ba nga naagu maanaam yëkkati sa benn loxo ni faalewu ma kenn yëkkatil beneen loxo bi ni kenn faalewu ma ci faire pele man moom à ma part personnellement maa ngi dégg fa ni ci commentaire yi noo xëri il faut laisser de utiliser certains mots il y a des vieux qui vous regardent ma xamal leen de man moom à ma part personnellement ku ma doxot ma day la barke yowmal xiyam képp ku ma doxot ma day la ci faire pele mooy sama solo ngaa yi wax dëgg yàlla may xaar yore fàtte nag am seen bi daa am ay gan léegi nee nag coono dal leen jàmm joyeux bienvenue man ku ma doxat ma day la ci faire pele barke sëñ Cheikh Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ci réew mi ku ma doxat ma ku ni ma puut man la paraj barke yow mal xiyam réew mi dañu ko bokk te nee naa leen ba tàyyi ab nen bu ko ñëpp bokkee bu ñu nangu kenn omelette ko nanu ko maynees nan maynees réew mi maanaam réew mi dañu ko bokk ku ne am ciy xalaat nan joxante cër waxtaan jéem a weccoo ay xalaat xool lu développé réew mi maanaam yàlla dafa def combat yi dafa bokkul ñii ay fen la ñuy protéger ak intérêt ñii dëgg la ñuy protéger ak développement Sénégal moo tax daanaka jubóo gi du yomb kon talax-laxi réew mi ak dajji ji tey bu ngeen gisee ma fël fii rek yaa quelque chose Baye Abdou am nga jàmm Nguer mbaa kenn yebu la dégg naa la nga yëy yàbbi Abdou Nguer ci coowal suukaru koor barke yowmal xiyam parce que nag gis naa waa kër Baye Lat Diop yi génn nañ ña ngay talax-laxe di dajji nee naan Lat Diop ñoom lu ñu koy toppee lañ xamul nee naa leen du ngeen xam lu ñuy toppe seen gaay yi barke yowmal xiyam parce que benn doomu aadama bu luubal fukki dossier ak juróom wax dëgg yàlla avocat balay plaider sax du xam lu muy wax ci faire pele moo tax yéen citoyens yi ak yéen supporters yi mënoo leen a xam lu ñuy toppe seen waa ji ci faire pele xam naa nag toog ngeen lu yàgg moment yi suukaru koor gi ñëwagul Baye Lat la daan joxe suukaru koor ama nga cay ŋaam wax dëgg yàlla Baye Lat moom ku mu doon jox suukaru koor moom Baye Farba ak Baye Tayro noonu luppe nga ci faire pele dañuy talax-laxi dajji ndax saa yaay Marékhone Faye Sall saa yaayi bopp barke yow mal xiyam talax-laxi na dajji dem ba dëkkam ba ñaga ñaaw barke yow mal xuloo jël basar yóbbu fa ay xéewal maanaam xéewal yoo xam ni fii sunum réew Sénégal ñu ngi koy woowee lan suukaru koor yaay Marékhone Faye yóbbu na suukaru koor Abdou Nguer joxeegul suukaru koor waaye Abdou Nguer liggéeyul te bàyyiwul xel ni liggéeyul mënta joxe suukaru koor fii sunum réew Sénégal fi mu toll wa liggéeyee wa fayeeku wa maa liggéeyee wa maa fayeeku de wa tokki plateau te lay di fenn wa sonn wa jóg dem ci faire pelle déet ku liggéeyee fayeeku ku liggéeyul doo fayeeku maanaam le meilleur chroniqueur du Sénégal saa yéen ko laajee luy sa liggéey du ca ñëw bu ma ko laajati moom daal bu ma ko laajati Baye Farba dalay fay boo ma ko laajatee ma uy ba pare kooku mooy meilleur chroniqueur du Sénégal mais du ma ca taxaw damay talax-laxi dajji gars yi écoutez attentivement Abdou Nguer ci faire pele man nee naa la boo sonnul du ma sonn woykat bu woyoon na ko barke yow mal xiyam soo bàyyiwul duñu bàyyi
barke yow mal xiyam boo sonn du sonn dangaa yaakaar ne nag élément yi Pastef yi wala influenceurs yi Pastef yi dañ laa jomba tontu di danoo sonn ci yow danoo sonn ci yow man mi nga xam nag may mbaay yàlla bi xëri satub Kocc Barma bi mën naa kànja mën naa maa fu ma neex dem man fu ku ma neex laal man yoruma ay site internet ay kii man non à la professionnalisme dëgg rek man sama nekkul ci professionnalisme ay toog fii war na ay er ak nangam ay c'est que Ousmane man nekkuma ci yooyu ku ma doxat ma day la ci faire pele man noonu lay doxee léegi gars yi dañuy déglu Abdou Nguer yëy na yàbbi ci tur bi alors moom nag dana dem na en tout cas démb fa li nga xamante ni moom mooy njaga ñaaw suñu juum ci tur bi aussi def na fa ay ndimbal joxe na fa ay xéewal dimbali en tout cas population bi nekk foofu noonu mu nekk loo xamante ni en tout cas ñu bari ñu ngi ci bég di ci kontaan yow da xanaa en tant que sénégalais également bu ñu nee suba la koor lu toll ci 920 sacs de riz ak 184 cartons de sucre 231 cartons d'huile loolu mu jox ko village bi commune bi sax loolu geste boobu d'abord wala ñoo commenté ay xaalis fu mu jógee déedéet man Sénégal kay xam leen ne def nañ ko république des goro ak et des njëkke ah bon soxna séeréer la comme waaw kon séeréer yi dañ defar séeréer yi pël yi defar pël yi joolaay defar joolaay waaw ci mbokki séeréeram te ku nekk kay na nga defar saw xeet bu dee réew mi république des xeet la ndimbal daal waruñu ko def donc en fait su ma la déglu waaw lu tax nga ciblé say mbokk rek dem dimbali leen boo demoon booy dimbali doo dem Kolda ba dimbali waa Kolda waaye man dénk ñu ma dara di man du ma man sa waay non maanaam boo doon def ay teranga d'abord buñ ma dénk maanaam ci turu réew mi ñan nga koy jox jamono ci turu réew mi xanaa joxe ko sukkaru koor déet li ngay wax man yow yaa ngi non maanaam li sukkaru koor laa ko tudd yaa ngi amal gaam wala dama lay la yow sa sukkaru koor boo ko doon joxe nii ñan nga koy xaaral yaa ngi amal gaam am déet bu doon dañ maa fal jox ma fonds politique ma jël ci fonds yooyu dem dimbali sama waa dëkk ci turu réew mi teguma ko feet na dama war a dimbali ñëpp mari xon nag bu dee li muy def ni yàlla rek a tax yaakaar naa dina daj nangul naa ko li mu def de waaye damay xaar mu dajal ko réew mi kàpp nag fa jógee na dem Fatick mais daa am doole fa boobu jógee na est-ce que am na doole boobu léegi kon nañu leeral lii mu yor fu mu ko jëlee ndax mari xon ma xaw ma lu muy liggéey bu dee nag cotisation jàngalekat yi lañ ko jox loolu lekk lu wut de doo waaye jàngalekat bi décret bi moo réer benn dent quoi décret bi moo réer ñoom ñu cotiser seen xaalis décret bi réer bu dee keesu natt bi la jomaay jox soxna si loolu mënul sotti de bu dee nag laa wax moom nga ko jox mais bu dee fonds secret bi kon ñoom ñeme nañ laal fonds secret dama ne bu dee fonds secret bi est-ce que ñoom seen téeméeri xel xalaat nañu laal fonds secret bi riba la de loo bëgg a wax ma ne kon riba la yóbbu non waa ji nee na contexte bi mu ko waxee woon kon nekkatu riba contexte bi mu ko waxee contexte daa am riba daa am contexte waaw dëgg la ndax nee nañ jullit léegi ndax xaaral mais Abdou mais xam li mu joxe nii xaalis bu bëri lu mu mën di doon même bu dee dërëm daa war a leer Sonko moo ñu waxal transparence te Sonko nee woon na Marème Faye bi muy def lii jaaduwul Sonko xasoon na ci Marème Faye mari defaat na ko ñaari mari la rek xaw ma nu mu sant sax ñaari mari ñoo ko def daal l'essentiel dama xamul Sonko day tranché ne ba la mari doon def daganut bii mari bii def daganut waaye tamit bañ mu wax contexte xamu Sonko moom monsieur contexte la léegi moom nee na contexte riba bi parce que nee nañ da jullit tey boo demee ba nara dee te boo naanul sàngara dee may nañ la nga naan kon mën nañ jàpp ne Sonko dafa nekk ci jafe-jafe daa nara dee mook jomaay moo tax riba jooju ñu bëgg cee suqaliku nangu naa de bu dee loolu la mais amul beneen contexte boo mën a indi de ba riba bii moom du riba bu dee nag ñoom heure bi dañoo feebar te bu ñu lekkul fonds politique yi dañuy dee dagan na bu fekkee fonds politique yooyu ci lañ jël jox Marixon riba lañ ko jox de. bu fekkee xaalisu boppam. fekkee xaalisu boppam. bu dee xaalisu boppam lan la fi liggéey ba am ko. mais Abdou lii. daa am salaire. lii du munu ko woon daaw de. du centaine de millions. daaw yóbbu woon ko de yóbbu ko daaw de. lu tax mu yóbbu ko rek ko yóbbu daaw te yóbboo ko parce que daaw. lu tax waaw nañu ko wax bu fekkee yóbbu woon na ko daaw nañu wax ñaata la yóbbu. mais dañu war a nekk ay première dame. saa yu defee rek war a naan comme sénégalais yi. mais comme première dame bi fi nekkoon bu ko daan def Sonko da daan wax mais bi bu ko defee ñu wax moom fi ne nañ fair play rek. mais kii dafa amoon fondation donc. kii nag yoru dara luñ xam. dangaa bëgg a xam sunu yaay Marixon Faye ndimbal yi nga xam ni moom la yóbbu foofee ca njagañaaw fu mu jëlee joojee alal dina la ump nag dina la ump ni sa ngetub silib nag loolu moom mënoo koo xam maanaam pour te dire la vérité Abdou Nguer pour wax la dëgg te yàlla képp tax maanaam Sénégal wërngal képp yow rek yaay somme instant bii non ci li ma jot a calculer
non yow rek yaa liggéeyul booy yu doon waxal bàyyi APR yépp wuti nanum xëy yow rek yaa ci des moo tax di nga yéex a joxe suukaru koor sa yaay Marie-Khone Faye maanaam sa yaay Marie-Khone Faye maanaam ba mu dalee liggéey ak tey xëy na def nay at yu bari mais nag dalaa ump parce que yow doo gëstu histoire yow tu n'as rien compris tu n'as rien see maintenant da ngay déglu ñu seeyal la tuuti nga mën a seey li xew ci réew mi parce que lii xew ci réew mi da nga ko war a xam ndax influenceur le meilleur chroniqueur koo xam ni yow maanaam débat source débat moom yow dañ lay laaj rek te ku la laaj nga laajaat moom journaliste du koy poser question mu delloo ko loolooy liggéeyam moom créer maanaam thème wala day ñëw nga jox ko thème jaar nga so bin mu jaar jam ñaajo maanaam ci benn thème Abdou Nguer na ci indi juróom fukki thème ak juróom yoo xam ne bokkul ak thème bi nga xam ne moom lañ ko laaj moo tax influenceurs yu bari duñ sawar ci jël say vidéo di ko republier parce que waxi dof rek ngay wax man dof bi mel ne yow nag xaw a dof parce que parti boo gis am na dof nag waaw parti boo gis am na dof man moom maay rabu Pastef moom man moom loolu moom signé nañ ko ba validé ko man maay dofu Pastef te ku corriger yaa xam Abdou Nguer encore une fois sa tante Marème Faye Sall bi mu nekkee ci réew mi créé fi fondation boo xam ni sunu alali bopp la le président de la république Macky Sall ubbil Marème Faye Sall fondation boo doon fondation boo xam ni da doon dox ci social ak di dimbali doomi aadama yi est-ce que yaa ngi may dégg voilà sunu yaay Marème Faye Sall ba muy doxal ca boobay fondation xaw ma daal luubaloon nag xaw ma lan la waaye coow bari woon na ca moom wax bari mujj gi mu merci ñu tàllal yaay Marème Faye Sall micro lii la wax. te ñooñu di wax li ñu wax te teguñu ko fenn maa ngi ñaan yàlla rek yal na ma yàlla àtteeg ñoom ci kanamu sénégalais yépp parce que jëluñu dërëm si ñoom gisuñu dërëm affaire bi tey jii la door a am di leen gërëm di leen sant. yamal foofu. ma yemale ko foofu waaw kon baax. c'est bon voilà boobee fondation Marème Faye Sall bi ñu demee ba nga xam ni moment bi ñu toll amatul yaakaar ci réew mi maanaam borom këram moom dootul toog moom bu ñu demee élection moom boo bëggee dégg-dëgg dañ koy bale. Marème Faye Sall toog xalaataat maanaam jikkooy der bu ñuul dañoo soxor xam ngeen nan la Marème Faye Sall def boobee fondation ba nga xam ni ci social rek la daan dox da koo dissoudre ci fondation boo xam ne alali doomi aadama yi la sénégalais yépp ko bokk waaye ak soxoram ak bonam ak iñaanam dafa dissoudre li nga xamante ne moo di fondation ba maanaam fondation ba existeetul bu fekkoon sunu yaay Marie-Khone Faye bi mu dikkee dafay fekk fondation bi social yi muy def tey ca fondation boobee lay jóge naa def coono Abdou Nguer del nafar histoire réew mi dee ko jàng Abdou ñime nga plateau yi Abdou Nguer te xamoo dara dama leen tegal benn vidéo boo xamante ni def na 10 ans di wax ci fondation bi nga xam ni Marème Faye Sall daf ko dissoudre te amul droit dissoudre ko. est-ce que sénégalais day tax seen dimbal jeex wala beneen première dame bi war a ñëw moo war a ko vraiment loolu gis nga caaxaan boobu lañ bëgg mu dagg si réew mi. da nga àndul ci le fait que première dame yi di def ay fondation bañu ma ko waaye nag xanaa day continuer doo ko dissoudre kay yow kay su nekkee si liggéey nga ne pour dimbale sénégalais kay. bu dee ñu ngi quitté nguur gi kay dañ koy dissoudre dimbal kay moom warul jeex parce que régime bi lañ ko créé. déet loolu mooy sama problème nag moo tax ma ne la est-ce que loolu jotul ñu xool ko. si audit da cee war a ñëw te dina ci ñëw parce que fondation boobu Marème moomu ko Macky moomu ko alali doomi aadama yi la luubal la ñuy luubal ba mu neex leen ñu xam ni moment bii ñu ngi leen di quitté moment bi ñu toll bu ñu demee élection amul yaakaar te bu ñu gañe woon élection yi ñoom ci 2024 bii dañuy continuer fondation bi mais dañ ko dissoudre en attendant les événements ndax bu ñu pertee élection yi ñu mën a continuer sarsarale kon sunu yaay Marie-Khone Faye social yi muy def tey bu fekkoon dafay fekk fondation bi kon yaakaar naa ci alalu fondation boobee ci lay dimbali waa réew mi rawatina jigéen ñi ak baadoole yi nga xamante ni parfois jàngoro da leen di sonal maanaam feebar da leen a yàpp te seen doole jotul seen digg ginnaaw pour ñu faju fondation boobu looloo ko waraloon c'était juste pour social Marème Faye Sall mën ni lu ko moom te bi muy dem da ko aakimoo dissoudre ko te loolu continuité la war a doon. comme sunu yaay Marie-Khone Faye nag wax dëgg yàlla ñëw na fekku fi boobee fondation fu ko neex jëlee alal
pour muy leer fu ko neex maanaam man bu mu ko sàcc rek mais moom na xool fu ko bëtam may mu wër ko ni fii mën naa cee dimbali jaamu yàlla yi mu def ko ci fair play te ku corriger yaa xam bu ko defee yoon la bu ko deful yoon la coow bari wax bari lu tax muy yóbbu ndimbal li cay goroom ca njagañaaw ah waaye bay kay sa weewi tànk pourtant bu ko jëloon yóbbu ko feneen bàyyi njagañaaw yeneen kàddu ñëw yu gën a fuuf yi ngeen indi waaye heureusement et malheureusement ñun kay dañuy ñaan yàlla musaawaan baawaan ku corriger sa bopp nii la kaa bi demee bu fi sunu yaay mari xon fekkoon kees googe nga xam ne moo doon fondation Sénégal du fondation Marème Faye da fondation Sénégal la continuité la waroon a doon waaye da koo dissoudre ndax soxor bon iñaan bëggul ku ko wuutu te buñ ko wuutu woon nag jaaf xam de bu ko dissoudre woon barke yow mal xiyaam audit day ñëw te audit dee ci ñëw bu dissoudre woon yaay Marème Faye ci nga am lay fanaan parce que lëfa nga ca non si lëfa nga ca kon Abdou Nguer del nafar histoire réew mi dee ko jàng bala ngaa dem plateau maa ngi jéggalu nag dama doon leeral rek pour xamal la ne suñu yaay mari xon fay mii barke yow mal xam bu fekkoon fondation bi yow sax di waaye yow du kon waaye nan la jox suukaru koor waaye fekk ko fi malheureusement pour dangaa bëgg a xam nag fan la jëlee alal ji muy joxe suukaru koor dina nu ump ni sa ngetoog silib nag te am mi ngi lay xeeñ am lu ma ca xam la science élève maa ngi jégul kat Nguer bàjju ma ne ko ci meilleur chroniqueur maa ngi jégul excuse me de xëri nii laaj man nii la dama lay leeral rek non du Nguer nag xamul dara jàngul histoire nafarul moom langue politique dafa plongé rek ci biir mais yàggut a suivre politique toppul ay cas toppul man bu ma sañoon bala ngaa wax da nga def ubbi dictionnaire politique gu Sénégal soo ko wax ok la science élevée. loolu histoire la waaw foo dëkk nga mer kuy sa yaay nga mer foo liggéeyee nga mer kañ nga wàcc nga mer alma ma ndogu nga mer.